Serigne Fallou borom njëriñu askan bi di borom xam-xam bu mag bu kenn dootul naatable xam-xamam ci wàllu seet listixaar lasraar ak ñaan Serigne Fallou borom njëriñu askan bi amu ci morom. yow mi rab jàpp wala cat sonal la sa wërsëg tëju loo yaakaar mu tas wala nga bëgg a tukki wala nga tukki bëgg am ay kayit ngir ñibbisi wala nga bëgg soxna wala nga bëgg borom kër dawal gaaw jokkoo ak Serigne Fallou borom njëriñu askan bi mu faj sa aajo ci lu gaaw a gaaw seet ak listixaar bu wóor wan la say mbir ba lépp leer ci yow loolu moom ñëpp maase nañ ñi amu ci morom ngir jokkoo ak moom wooteel ci numéro téléphone bi 75 630 71 97 75 630 71 97 ak Serigne Fallou borom njëriñu askan bi njëriñu kese la. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. xeex ku la ci woo da nga góorgóorlu bu mu saf mondial su doyut nga góorgóorlu bu mu saf nucléaire 5M TV Sénégal su doyut nga góorgóorlu bu mu saf atomique. balaa may dugg coalition Yewwi Askan Wi amoon naa lu tollu woon à l'époque ci 256 000 abonnés suma page Facebook ba may dugg ci coalition Yewwi Askan Wi ñu dem ba 330 000 abonnés tey maa ngi sant yàlla saagakat yi yëpp génne nañu suma page loolu ça s'appelle la stratégie politique. billahi wallahi wa tallahi du ngeen musa toog ba ne am nañ déception du musa am. billahi wallahi wa tallahi 5M TV Sénégal du ñu mus a toog ba ngeen ne am nañ déception mukk ci àdduna am na loo xam ne góor moomu ko te gëm nañ ne ay góor lañu. jërë ngeen jëf ci teewlu bi mbokk internet yu 5M TV Sénégal. élection législative yi nga xam ne ci la ñu jëm si mu mel ni Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias daal boo muyul kon duñu am dara ci mbir mi. Sénégal 7 di ñu xamal ni ñeel kon taxawaay bi ak li nga xam ni moom la ñu am ci wàllu yoon moom maire bu Ndakaaru ginnaaw bi ñu ko daanee ak itam ba ñu ko génnee ci liste électorale yi nga xam ne article 40 bu code électoral bi moo ko def ni kon mënul bokk ci lu nu mel ginnaaw kon élection législative yi fi weesu woon mu mel ni itam situation boobu Ousmane Sonko jamono ji ci la daal di nekk jëm itam ci liste yi mu mel ni kon ña ngay xaar ñi nga xam ni seen xam-xam dafa màcc ci lu nu mel rawatina ci wàllu yoon ñu rek daal di xool mbir mi saytu ko bu baax a baax bu ko defee ñu mën a xam ndax ñoom ñaar danañu bokk waaw wala déet mu mel ni nag violence yi jeexagu fii ba léegi ñeel kon rek way takk der yi nga xam ni ñooy rek jël askan wi di leen rek daal di pamte loolu nag ñu ni dañu ko gis rek ci koo xam ne nag policiers yi ñoo ko rek doon dóor ay dóor yu metti mbir yi nag ma nga xewee ca guddi talaata ci booru 3h du matin ca Patte d'Oie ca nag booru arrêt bu BRT bi ginnaaw vidéo bi nga xam ne gis nañu ko jamono ji kon ci réseaux sociaux yi ñu gis ni am koo xam ni way takk der yi dañu ko jàpp kon di ko dóor yu metti ay xibaar la ñuy xamle ni nag Macky Sall lépp lu ñu warloo ak moom amu ko ndax kii di njiitu réew mu Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ko téye tax na këru taskatu xibaar yu bare kon wax nañu ci rawatina le quotidien mi xëy fësal ni kon Macky Sall lépp lu mu war a am rek kon kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye da koo téye wax yu sew yooyu mu mel ni administration bi nag ñoom dégg nañu ko rek ba di ko fësal ni kon amul benn yoon rawatina suñu naataango yi di waa 7TV ñoom ñu jege loolu kon nguur gi ñeel rek information yooyu weddi nañu lu ñu mel ginnaaw xibaar ya ñu am xamle nañ ni kon Macky Sall lépp la mu warloo ci wàllu ndàmpaay ak indemnité yépp la rek am na ko ñeel kon njiitu réew moomu nekkoon 5M TV Sénégal loolee Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina koy signé fukki fan ak juróom-ñett ci weeru avril bi daal di koy jébbal lépp loo xam ni kon warloo na ko ñeel itam mission diplomatique yi nga xam ne am na ko fii nag ci Sénégal ba ca Maroc boobee nga xam ni ca la daal di nekk muy lépp daal loo xam ni rek décret bi signé woon na ko ni dañ ko jox rek njiitu réew mi fi nekkoon kon am na ko jamono ji ñuy waxee ak yéen liste yooyee jëm nag ci privilège maanaam li nga xam ni war na ko am bu fekkee ni Mercedes S Toyota Land Cruiser lañu ko jox nag moom Macky Sall jox ko itam lu toll ci wàllu indemnité boobee nga xam ni ñoo ngi koy wax lu toll ci 4,5 millions jëm itam ci wàllu dëkkinam ci wàllu itam rek dépense ba muy soxla loolu yépp ñu ni
ci xayma jox nañu ko jamono ji kon la nga xam ni moom la ñenn di xamle ci ay xibaar ni loolee wérul benn yoon. njiitu mouvement des forces citoyennes nag la mu bëgg mooy rek rupture daal di am ñeel kon rek lu jëm ci wàllu force citoyenne bi nga xam ni taxawal nañu ko ñu ni dañoo bëgg rek dem ca ginnaaw rek Pastef Maïmouna Bousso moom taxaw na kon mu ni day jàppale Diomaye Faye ak kii di ilimaanu jëwriñ di Ousmane Sonko ci élection législative yi nga xam ni rek bëgg nañ koo amal ngir nag ñu am wàllu rek majorité foofee ca pencum ndaw réew ma bu ko defee wàllu rupture bi ñuy woote mu am ci mbir mi. njiit nag site d'information bi di Kewelo Babacar Touré moom ñu ni kon jot na citation directe bu jógee ci ki fi nekkoon gendarme auxiliaire ci cabinet bu gendarmerie nationale El Malick Niang moom nag la mu koy toppee bokk na ci wàllu diffamation moom taskatu xibaar bi ñeel itam mu ni ay rek xibaar yoo xam ne am na ko jëm ci nag li nu mel ci la mu doon liggéey te mu ni booba ko loolu nag waxu ko fa la ko jëlee itam te xibaar yooyu dara dëgguwu ci moo waral tey ji kon mu daal di koy rek porter plainte moom taskatu xibaar bi di Babacar Touré. génnum àdduna kii di Amadou Mahtar Mbow moom nag tey ji mu daal di génn àdduna ci ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru septembre Ousmane Sonko di ci xamle ni nag ka mu doonoon moom mu ni grand intellectuel nekkoon ku am xam-xam nekkoon itam ku xam aada ak cosaan bu réew mi waaye itam liggéey bu baax jëm ci réew mi rawatina ci Afrique ñeel parcours bi nga xam ni def na ko fii ci Ndakaaru ak foofee nag ca UNESCO taxawaay bi gis-gis gi mu amoon tax na mu ni kon rek am nañu naqar ak tiis kon ginnaaw gi nga xam ni yëg nañu xibaar bi ndax moom sax jot na ko xam jot na itam waxtaan ak moom ci assises yi fi amoon tey ji nag kon mu ni lépp la mu liggéeyoon lépp itam la mu fi bàyyi kon danañ ko wéyal waaye itam ma ngay jaale nag ñi nga xam ni ñoom ñooy famem ak jege ñaaleem ñaanal ko yàlla suñu borom bi daal di koy xare ci aljana yu gën a kawe ya